يا خير ضيف أتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنعمنا على نعمة الإيمان وصلاة الله وسلامه على من لا نبي بعده سيد كل العربي والأجمي مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الفرسان ومن اقتدى بأديهم إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا مولانا شيخ أحمد بامبا خادم الرسول وبعد أيها المشاهدون الكرام نحييكم بتحيات الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ci Rafid Lamfal TV ci émission bi nga xam ni mooy waxtaanu koor ginnaaw bi nu tàmbalee ci turu borom bi subhaanahu wa taala borom bi nga xam ne mooy ki nu baaxe nu gëm ku nu ko ci sant nag di ko ñaan salaatu wassalaam mu sotti ko ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moog waa këram ak i sahabaam noo ngi ñaan borom bi doole ay ngërëmam ci Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul noo ngi siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam moo toog jitaayam di ko ñaana fan nu gudd ànd ak wér ba mu yeggale yéenam ci léggéel Cheikhul Xadim te nu ànd koog moom noonu laa siyaare sama sëriñ sëñ Ousmane Mbacke mu Cheikh Ahmadou Mbacke génne Fatma di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér waaye maa ngi siyaare xalifa Daru Xuduus maa ngi siyaare mboolem jabar Cheikhul Khadim bayuma kenn ci ñoom di siyaare mboolem kilifa yi diine yi mboolem ñi ni seetaan noonu laa siyaare sëñ Elune Thioune mi nga xam ne léegi bii moom la ko yàlla jaarale moom itam di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ba mu yeggale yéenam ci léggéel Cheikhul Khadim te nu ànd koog moom waaye maa ngi siyaare Ibrahima mi nga xam ni ñooy saytu liggéey bi moo ko sëñ Omar Thioune di leen ñaanal ñoom jàmm xiwal ak mucc ak wér di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ni seetaane techniciens yi nga xam ne ñoo ni feeñal te ñoom feeñuñu bokk yi te ñu waxtaan ci laylatul xadri di bis boo xam ni guddi goo xam ni ci laylatul xadar ci weeru koor la nekk guddi goo xam ni sunu borom subhaanahu wa taala moo waxal boppam moo gën junni weer inna ansalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayru min alfi shahrin kon borom bi mu toll juróom-ñett fukki at ak ñetti weeri teg ay fan loolu ci genn guddi yàlla nga ko defal xeeti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dalal fi nag borom xam-xam boo xam ni kenn du ko laajte fi ci Lamfal TV muy sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye ustaas la Mouhamadou Lamine Ndiaye ñu ngi koy siyaare ko jox wàcc waayam di ko dalal di ko bàyyi kàddu gi mu nuyoo nag su yeggee lañ dugg nag ci li nga xam ne moo tax a jóg mooy lan moo di laylatul xadr ak la ci aju asalaamaaleykum wa rahmatullahi al ustaas aoudu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala man istafa sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam almujtaba wa ala alihi sawil huda wa sahabatihi nada wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi nida faqad faasa fawsan naja wa sallama tasliman kasiran hatta tarda asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew bi ñi ngi am kontante jàkkaarloo waat ak yéen ci émission bi di waxtaanu koor comme ni ko sunu bay waxee di bay ndongo di nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride di Serigne Mountakha Mbacké Al Basir di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal bi mu naal ci yoonu Mouride sunu borom xewalal ko ba mu am ci lu kawe njortoom ci barke Xaadimu Rasuul di nuyu sunu xarit sunu soppe sunu wasila sunu sëriñ Sidi Ñang Al Muxtaar ca kër Ñang ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax noonu la ñuy siyaare mbokk yi ñuy seetaan yëpp fee ca kër Mbay Fall di imam Guèye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ca quartier ba di nuyu waa Saalum di nuyu ñëpp di xaasal nuyoo bi nag nga xamante ni mooy kilifa kër gi di Lamp Fall TV waaye di nuyu Serigne Jil Abdou Khadir Samb suñu soppe ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci li nga xamante ni mooy télé bi ak rajo bi yëpp waaye di am kontante bu baax a baax di jagleel nuyoo sunu kilifa sunu wayjur di bàyyi ndongo mii nga xam ne moom lañ jàkkaarloog tey am kontante bokk ak moom émission bi
di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye. nuyoo bi jot na tabarkalla sell na am na solo. laylatul xadri nag borom bi tabaraka wa taala moo ko wax nax naa ko léegi may tàmbali. innaa ni ko nun yàlla ak dooleem ak sañ-sañam. ak ni mu toll. ansalnaahu wàcc nañu alquran fi laylatul xadri gu laylatul xadr. wa maa adraaka yow Muhammad xamaluñu la maa laylatul xadr lan mooy laylatul xadr. sunu borom ne ko xayru min alfi shahrin moo gën junni weer. tanazzalu malaaikatu wa ruuhu malaaka dañ ci wàcc juróom am na ñu wax ñi mooy jibril. salaamun hiya hattaa matla'il fajri ñi sàkk nag ak mucc ci doomu aadama yi ba fajar fenk. kon guddi gi borom bi moo ko waxal boppam ci alquran. alquran dañ ko wàcc ci baytul hissa ci guddi laylatul xadri. Seydina Jibril di jël par ne ko yàlla joxe ndigal mu ko indi sallallahu alayhi wa sallam ba kaamil bi jeex. weeru koor a gën ci weer yi. ajjuma gën ci bis yi. waaye alxuraan a gën ci téere yi. Seydina Muhammad mooy sang ko yàlla bind. sallallahu alayhi wa sallam. ñii nag laylatul xadar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom yàlla xamalal nag ko. waaye daal daa mujj fàtte ko. kon nañ ko seet ci weeru rek ci la nekk am ñu nii. ginnaaw yàlla tudd na ko ñetti yoon ci alquran kon daa war a tóol inna ansalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka maa laylatul xadri ñetti yoon ñu ne kon day war a tóol ñu koy seet Sëriñ Tuubaa nag li mu ci wax waxul ni bis sàngam la làkka sun niyatun sa akun rayis xàkkajun jukkatun xàkkatun jukkatun sa akun mayis moo lay xamal ni dani su fekkee ni ngeen di ko woor dimanche xool leen ko ca ñaar fukki yaak juróom-ñaar guddi ga day tóol guddi ajuma lay tombeel su ngeen jëkkee woor altine xool leen ko ca fukki fan yaak juróom-ñett day tóol guddi ajuma fukki fan ak juróom-ñeent day tóol guddi ajuma lay tombeel su ngeen jëkkee woor talaata xool leen ko ca ñaar fukki yaak juróom day tóol guddi ajuma lay tombeel su ngeen jokkee war àllarba fukki ak juróom-ñaar ngeen koy xool day tool guddi ajjuma lay tombeel su ngeen jokkee war alxames ñaar fukk ak ñett xool leen ko ci day tool guddi ajjuma lay tombeel su ngeen jokkee war ajjuma ñaar fukk ak juróom-ñeent day tool guddi ajjuma lay tombeel su ngeen jokkee war samedi ñaar fukki ak benn akun muy nag mayis seet leen ko foofu kon bu kenn tuumal sëñ Tuubaa ni dandi bis sàngam la li salaa salaam wax doonte xamal na ko moom war ma jum joxeen teel moom tax na danaa seet leen ko fii rek ni ko debi doon seete ak i sahabaam kon léegi ren na ngi tombeek suba ci tey ci alxames ji suba la ñaar fukk ak juróom-ñaar guddi gi nag bu jant soo rek ñaar fukk ak juróom-ñaar dugg na kon ci lañ koy seet mu nekk nag guddi goo xam ni sunu borom dana wàcc ay malaaka ñu wàcc seen i mbagg di jéggulul jaam ñi ba fajar ñu doog a dellu ci borom bi tabaraka wa taala guddi gi nag guddi la goo xam ne guddi alxuraan la waaye guddi waxtaane alxuraan la ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak diina ji gis nga alxuraan téere la boo xam ni Seexul Xadiim ne fa kullu man aafahoo laqa saxaawaati ku ko dumoo yi di nga texee di ndax mun jin mu jiirin malaasun naasun wasarun ana yakuf la balaaya wal musibaati alxuraan day musle day xettalee jaraaf lay doon ci kër gi jàng di ko jëfee xanaa yëgule alxuraan mooy faj aajo yi mooy sekki sikki yi mooy faj aajo yi téere boobu nag sunu borom moo ko wàcc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ci ak jaam ñi moom borom bi tabaraka wa taala wax ci alxuraan ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bi nu mënta jinne lu dul ñu jaamu ma mel nag ci yëwat ya ci jinne yu jëkk ya aman nañu wax benn jaamu ko te yàlla boo xam ni jaamu yàlla gi daayira def na dund na juróom-ñett fukk ak ñett waaye nag ñun nag génn guddi gii boo ko ci defee màggal ko di nga am tuyaabay kooka wala lu ko ëpp kon nag loo xam juróom-ñett fukk ak ñett la yu tege weer nga am ko ci génn guddi ci laylatul qadr la am muy guddi goo xam ne nag bëgg nañu ko ca naafile ñaar rakka salaa salaam ne ku ko ca def yàlla jéggal na la jéggal si ñaari waajur mu di rakka bu ne da ngay jàng faate benn yoon juróom-ñaari xul huwallaahu muy lixlaas boo sëlmalee wa astaghfirullah wa atuuba ilayhi juróom-ñaar fukki yoon loolu de salaa salaam ne ku ko def ci guddi laylatul qadr yàlla jégal na la jégal si ñaari waajur al oustaz Mouhamadou Lamine Ndiaye ko ma yëglu ci laylatul qadri macha allah jërëjëf Baye Ndongo
yaakaar naa ne sa taqdim bi rek doy na émission bi ndax fu ñu toll nii moom dañuy baamtuwaat rek waaye mënuñee wax a wax ba génn fii li nga wax am solo gi nga xamante ne am na ko solo xanaa ñu ñëw rek fi nga commencé gën a leeral ndax comme xam-xam moom wax dëgg yàlla dafa yàgg baaxoo wuute incha allah suñu ma toppee dinaa leeral borom xam-xam yi lu ñu wax ci fa ñu natt li nga xamante ni mooy laylatul qadri ba ci Serigne Touba mi nga xam ne moom nga mujjee indi ay tegtalam ak yeneen i borom xam-xam. bay ndongo wax nga ko léegi alquranul karim moo nekk téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi. sunu borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko wàccee ci laylatul qadri bi. waaye ci gannaaw loolu sax ñu jàpp ne téere yi yàlla bind yëpp. yàlla yónnee yëpp ak yi mu wàcce yëpp mu ngi toll si 104 téere. téeméeri téere ak ñeent noonu la ko sëñ Tuubaa tënkee mooy xaddun. waaye yooyu yëpp ñoom tamit ñu ngi wàcc ci weeru koor yii ci fukki fan yi yii ci fukk ak benn yi waaye guddig laylatul qadri moom suñu borom bi subhaanahu wa taala da koo nëbboon bi mu ñëwee nag si la wàccee li nga xamante ni mooy alquranul karim jàng ko léegi comme ni mu ko misaalee fonk gi mu fonk laylatul qadri moom suñu borom tax na mu am saar boo xam ne daf ko tuddee laylatul qadri yemut ci ba pare def lu ñuy wax wi'datul mawdu maanaam saar bi yëpp ci laylatul qadri rek lay wax amul leneen lu mu indi ci biir saar bi lu dul ci laylatul qadri kon loolu rek dafay tegtale ne laylatul qadri guddi la goo xamante ni gu màgg a màgg a màgg la incha allah dinañ ñëw ci yaatal ko léegi nag kon ñëpp d'accord nañ ne guddi laylatul qadri moom am na te bëri na ay ngëneel waaye fii nit ñi wuutee nag mooy guddi laylatul qadri ana fan la nekk boo jëlee ki nga xamante ni mooy Ibnu Abbas comme ni nga ko jinjee léegi rek moom wax na ne guddig laylatul qadri ci weeru koor lay nekk saa su ne waaye mu ngi tombeek ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moom la Ibnu Abbas wax waaye li tax mu wax loolu moom mu ngi tegtaloo nee na boo xoolee alquran sooy compte inna anzalnaahu fii laylatul qadri ba yegg ci hiya moom moo lay jox ñaar fukki baat ak juróom-ñaar kon moo tax mu ne hiya googu dafay tombeek 27 moom moo loolu bokk na si benn adillaam bu tax mu ne kon ñaar fukk ak juróom-ñaar la waaye indiwaat na beneen adilla mu ne tamit boo jëlee laylatul qadri baatu laylatul qadri wax nga ko léegi ñetti yoon la ñëw ci saar wi te baatu laylatul qadri soo compté araf yi 9 la lay jox 9 nag boo ko multiplier par 3 daf lay jox 27 moom loolu la wax nee na kon laylatul qadri day nekk si guddig ñaar fukki fan ak juróom-ñaar waaye soo jëlee ki nga xam ne mooy imaamu Malik mi nga xam ne moom la Sénégal gëm moom lañ gëm ci li nga xamante ni mooy yoonam di ngiiram moo wax na ne guddi laylatul qadri mën naa nekk ci ramadan waaye mën naa nekk tamit ci beneen weer moom loolu la gëm waaye nee na nag lu ëpp li muy ñëw ci weeru koor lay ñëw waaye su ñëwee tamit ci weeru koor la ëpp sa fukki fan nañ ko xool ci fukki fan ak ci fukki fan yi mujj ya kon moom loolu la imaamu Maalik wax waaye soo jëlee ki nga xam ne mooy Abu Hanifa ak imaamu Shafi'i ñoom dañoo wax ne laylatul qadri toujours ci weeru koor lay nekk ñoom tamit d'accord nañ ne fukki fan yi mujjee sa lay doon te nee nañ buñ koy seet nañ ko seet ca fan yu tool ya waaye boo jëlee imaamu Suyuti yi ak Xasaali yi ñoom dañoo indi ay adat comme ni ko sëñ bi indee ñu xaw see wuti tuuti ak sëñ bi waaye ñoom dañoo wax ne bu nekkee bisu dimanche la commencé ñoom nee nañ weeru koor day tombeek li nga xamante ni mooy laylatul qadri dafay tombeek li nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak juróom ñeent nee nañ bu dee lundi la kon day tombeek 23 bu dee mardi la day tombeek 27 bu dee mercredi la day tombeek 19 waaye bu nekkee jeudi la muy alxames day tombe ak 25 bu nekkee aljuma la day tombe ak 17 bu nekkee samedi day tombe ak 23 ñoom imaamu Xasaali loolu la wax ak imaamu Suyuti yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci hadiis yu bëri yi nga xamante ne génn na ñoom dafa wax ne ci fukki fan yi mujj ya boo demee ci téere bi nga xamante ni mooy saxiixul Buxaari loolu la wax saxiixul Muslim loolu la wax waaye saxiixul Albaani tamit loolu la wax waaye ki nga xamante ni tamit mooy xaadimu rasul jënd ko léegi ci beneen exemple bi mu joxe am na beneen bu mu indi nii mooy dafa leeral ci benn xasida boo xamante ni laylatul qadri ni mu tënkee ci li nga xamante ni mooy weeru koor foofu lay waxee naan duunaka yaaman laylatul qadri tarum nasman ata bi ma hakka ahlul hulum nee na isistahala ramadanul ahsam bi laylatil isnani yaaman yafhamu fa laylatul qadri takun abada fi ta'i bahdal yaay hendaman hada nee na laylatul qadri daal su fekkee ne weeru koor dafa tàmbali bisu lundi yow mi nga xam ne bëgg ngaa comprendre nangu ngaa dégg nee na jàpp na laylatul qadri si boobaa ñaar fukki fan lay doon ak ñaar fukki fan lay doon fukki fan lay doon ak juróom-ñaar juróom-ñeent fukki fan ak juróom-ñeent mooy ta bahdal yaa waaye nee na lakin isastahala sahru nusuki yow ma sulla saay fa laylatu hakki nee na su fekkente ne weer yi dafa commencé bisu mardi nee na su boobaa jàpp na laylatul qadri day nekk ñaar fukki fan ak juróom
waaye nee na fa haysuma yalx bil arbiyaay fa innaha fi zaayi baxdal yaa yi nee na su nekkee ne bisu àllarba la ñëw kon jàppal ne su boobaa 17 lay doon ndax saay 7 la yaayu nekk 10 nee na wa haysuma yalx yowmal xamis ramadan fa fi kajjin bil jiimi tilka tus tabaan nee na laylatul qadri su fekkente ne weeru koor dafa commencé bisu alxames kon jàpp na laylatul qadri mu ngi war a nekk ñaar fukki fan ak ñett mu ñu ngi koy tënkee kajjin ama isaa bil jumhatil hilaalu laahaa fa fii kattin xalaa maa xaalu nee na su fekkente ne bisu aajuma la ñëw kon jàppal ne ñaar fukki fan lay doon ak juróom-ñeent loolu mooy xam ne dañuy laylatul qadri bu ngoon jotee ñu séentu li nga xamante ni mooy weer wi waaye nee na wa in yàlla bi sabti yaa qalil fa fi akin rum tilka bi tab jiili nee na su fekkente ne bi su samedi la weeru koor commencé kon jàppal na ñaar fukki fan lay doon ak benn mooy akin waaye summa bil ahadi xat laaxal hilaal fa fi kasin rum ha faqat tamal maqaal nee na su fekkente ne weer wi dafa commencé bisu dimanche comme ren nu mu commencé bisu dimanche nee na kon jàpp na laylatul qadri ñaar fukki fan lay doon ak juróom-ñaar ci weeru koor nee na wa hiya fii maa qaalahu ahlul huda tawaafuqul jumaati witran abada nee na lii la borom xam-xam yu jub yow wax te jàppal na bis bu nekk nag guddig àjjuma lay doon maanaam alxames ci guddi lay doon bisu àjjuma kon ñu xam ne xaadimu rasul ku yéeme la ndax bi mu ko waxee ak léegi ëpp na téeméeri at te bis bu nekk ñiy gis tegtal bi nu muy tombé saa yu ñëwee bisu alxames lay doon tombeeg li nga xamante ni mooy ba set di àjjuma kon ñu jàpp ne tey jii ñuy waxtaan insha allah bu jant bi soyee rek laylatul qadri commencé na ba set loolu mooy li nga xamante ni mooy tënkam laylatul qadri nag Baye Ndongo dafa nekk guddi goo xamante ni yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ko jagleel te li tax mu jagleel ñu ko nag mooy suñu borom bi subhaanahu wa taala dafa yàgg bëgg xeetu yonent yàlla Muhammad ànd ko ak yërmande ndax ku ne xam ne ne ña fi jiitu woon dañ daan jaamu yàlla ay junnee at ndax yàlla dina naa warsagaloon ñu gudd fan waaye nettali nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mos a toog di waxtaan di nettali benn waay boo xam ne dafa jaamu yàlla junnee weer yoo xam ne yëpp da koo sellal te mosu see mooy yàlla saaba yi nag daal di ñeewaajo lool daal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii dee neex na lool nee na bi ñu waxee loolu la suñu borom wàcce saar woowu di suratul qadri pour wan leen ne leen ne am ngeen guddi goo xam ne genn guddi képp la moo ëpp doole li nga xamante ni mooy junnee weer mooy xayrun min alfi shahr te wax nga ko léegi genn guddi googu mu ngi tombé juróom-ñetti fukki at ak ñeenti weer ci tënkab yenn si borom yi xam-xam yi mu nekk nag guddi goo xamante ni dafa làmboo ay ngëneel yu bëree bëri guddi goo xamante ni si la suñu borom bi subhaanahu wa taala di dogal maanaam di wàccee dogal yi nga xamante ni mooy wàcc ci jaam bi ci année bi maanaam soo ma déggee ki nga xamante ni feetee na guddi laylatul qadri ku am sens la moo ëpp sens ki nga xamante ni feetewul ko ndax dañuy wax ne guddi googu noonu suñu borom si lay dogal nit ki li muy am ci année bii di ñëw si la koy wàcceel su fekkee année bii dafay bëri warsak suñu borom si lay séddale su fekkee daa war a faatu si lay séddale bis boobu su fekkee tamit dafa war a joxe li nga xamante ni mooy gudd fan wala xewal wala lu mu mënta doon ci guddi googu noonu la koy wàcceel kon daal loolu mooy li nga xamante ni moom la borom xam-xam yi d'accord ci gis gi nga xamante ni moom lañ gis ne guddi laylatul qadri fii la war a tombee ci weer wi ak ci ngëneel yi nga xamante ni moom la am jërëjëf sa ustaas Mamadou Lamine Ndiaye li nga tàmbalee am na solo kon daal su ma la déggee moo di Cheikhul Khadim moom lu werante dugg da ciy génn da ko tere ci Masaalikal Jinaan ndax itam ngir yi ñeent lañu munoo ñàkk a tënku ci benn ngir imaam Malik ci nga tënku noonu ci lañu tënk moom suñu taa ci lañu tënk imaam Malik nag moom lañ tuddee imaamu daal ijrati nga xam ne ñu bari ci gaa yi moo leen jàngal nekk li Wolof Njaay nee na kenn mënut a war fas nag war mbaam da ngay tënku ci benn ngir rek ndaxte bu ne ngir yi bu ñu juyoo da ngay daal di jaaxle soo bëgg mucc jaaxle gi nag fa li kulli xawmin aadin alxuraan nee na kuréel bu ne am na gidd da nga am koy tegtaloo doy ca moom doy loo ko bi borom xam-xam mi waxee li Cheikhul Khadim wax xel na koo nangu xam nga lu tax ajjuma gën ci bisi mooy sayyidul ayaam ñu ne ko nag laylatul qadr mi gën ci guddi yi jàpp nañu kenn du ko moyele guddik ajjuma bi gën ci bési moo tax tënk bi mu joxe moom mu wax nga ko léegi ci ni mu ko wayee wax naa ko léegi tënk ba fële loolu yëpp lay tóol te guddi ajjuma lay tombeel te nag li gën a am solo mooy wéy ci ndigal
li anna man addima cheykhan mursida fa seyxoo seytaanu ay suqasada ngir nga kooku jaamoon yàlla ci ban Israël jum naa léegi dinaa yëhoot laa wax mais ban Israël la waa ji nekkan ba jaamu yàlla ci juróom-ñetti fukki ak ñett ñu koy yéem yàlla wàcc gulleetu xadara ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas xeetu yonte la mooy sunu borom ne moo gën ci xeet yi la ko war dañuy digle lu baax teralu yàlla gërëmul feeg defuñu loolu nag bokku duñ ci wax jooju kon digle lu baax teralu bon mooy war a goru jullit boo xam ni dafa tënku ci diine yonte yàlla Muhammad ji yàlla wàcc ci moom bu diine lislaam gis nga al ustaas guddi laylatul xadr yi am na solo lool ndaxte alxuraan mi nga xam moo gën ci téere wàcc di wax suñu boroom nga di ko ci jàng mbaa nga koy waxtaane wala addis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi yàlla yónni woon diine jaare ko ci moom nee na alxuraan ku ko gëm yonent sallallahu alayhi wasallam nga gëm ndax ci làmmiñam la génne kon mënoo gëm yàlla te gëmoo yonent sallallahu alayhi wasallam man itti rasul faqat ataaxalaa alxuraan ne ku topp njol maaka yàlla nga topp te nabi du yàlla waaye yàlla da ko jàngal ba wóolu ko ni ko way ni ko wala yàlla ne ko maa yantiqu anil hawaa doo waxee sa bakkan loo maa ko wax kooku nag moom a tax moom la ñuy déglu ci lislaam bi te léegi am na ñoo xam ne sax dañu bëgg jiyoo ak moom tudde seen kuréel bi quraani yu maanaam li yàlla wax rek te yàlla alxuraan da ciy junj rek julli mii ni julli tey alxuraan la ko digle aqimi salaata yu dullu ki samsi ilaa xasaqi layli wa quraan al fajri inna quraan al fajri kaana mashhuuda ba kaamil bi yeex yàlla waxul ni ñuy jullee di nga jàng alxuraan ba mu yeex doo mën a julli am déet dana julli leen rek waxtu yi Seydina Jibril mu wàcc jàngal njol maa ko julli loolu la ku gëmul yonent bi loo ko mën a nangu waaye war nga ko gëm de ndax alxuraan bi ngay jàng ci làmmiñam na génne na ngay gëmee alxuraan waxi yàlla la mu génne ci làmmiñ Mustafa ngool bi ko weddi waat addis ne bi ni salloo kamaa ra'aytumuuni usalli ñi ngeen julli ñi ngeen gisee may jullee ndax moom lañ jàngal julli mu ni teent boobu nag yàlla moo ni mooy royukaay bi maa ataakum rasuulu fa xusuuhu lu leen jool bàkki nit jàpp leen lu mu leen tere ba leen moo tax dama koy faral di wax ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu yor bu la jaaxalee ci diine ji bàyyi koog moom sequ leen ko yàlla yónni ko ci yow nabi la yàlla yónni sëñ Bamba ne ko jiyoog njol maa ko baax li wo diinan si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu Cheikhul Khadim nee na diine bu teg lislaam sunu borom du ko gërëm man Xaadimal Mustafaa nag lislaam fi laa ko fekk dama ñëw ngir yeesal ko wa bihi jaddidi sabil lil Mustafaa nawaytu maay jaddidu sunnatul xaraa loolu mooy liggéeyam moom sëñ Tuubaa yeesal lislaam mat na sëkk al yawma akmaltu lakum diinakum ba ko yàlla waxee la jeex ay boobu wàccee ne bee ngi dundaat ñaari weer ak ñaar fukki fan ak benn 81 jours mun yàlla ne diit ñi mat na saa ba yëpp kontaan Abubakar daa jooy ne Abubakar loolu tax ngay jooy ci béréb bu ñuy bégee mun ne maa génn dégg bokku ñu dégg ci aaya bi ginnaaw ne bi dañ ko yónnoon ngir diine sunu borom ne na ko diine ñi mat na ku ñu mas a yónni ku mu doon la ñëwee ne bu jeexee da ngay dellu ci kala yónni woon aaya bi day tàggee rasulaay téegu leen ko ne bi di leen Abubakar mu la gën a dégg aaya bi mu aaya bi wàccee rek Mustafa ngi dundaat 2 mois 21 jours kon loolu moo lay xamal ni Abubakar dégg na diine ji kon nag sunu borom subhaanahu wa taala wàccoo na ak noonu alquran mooy wax yàlla te yàlla moo gën yàlla sax gënantewul yàlla bokku ci benn groupe dégg naa benn dong bu xeer sax di wax leen moom naan waaye loo xam ne Sëriñ Tuubaa waxu ko bindu ko waa këram ñi mu jur waxuñu ko ñi am ci moom xam-xam yu waxuñu ko bu ko keneen waxee du la déranger day xam ne benn bi li ñu tuddee jël lay doon wala bu waxi boppam rek waaye Sëriñ Tuubaa moom ci awliyaa wi lay bokk moo ko wax nasahanii minal waral baaxil xadiim waaye nag allamahum benn na dul xadiim bi yàlla dala yëgóor yàlla yi boole ma ca yàllaa ma rocc berma yàllaa ma présenté moo la xam ne ab jaamam laa allamahum bi ànd nii abdul xadiim yàlla moo la xam ne ab jaamam laa kon sëñ bi dem na fa su xam dani motuma yàlla ab jaam as njaamam la inni hubaydun xaaxu naa xaribu te loolu mooy war a gor sëñ Bamba digganteem ak boromam yàlla ku ko xam ragal ko soo mosaan ni diwa ñi ma yàlla sëñ Bamba naa tuub ko du ko réere yàlla ku ko xam ragal ko al oustaz kon dama lay delloo kàddu gi nga xam ne laylatul xadar naafile yi ci bari yu ci nekk yu bari am na solo lu mel ni salaat tasbiha xam ni Seydina Abbas yonent yàlla moo ko dénkoon
Cheikhul Khadim ne ku ko mën na nga ko julli bis bu ne boo ko mën na nga ko julli àjjuma ju ne soo ko mënul na nga ko julli weer wu ne benn yoon soo ko mënul na nga ko julli at mu ne benn yoon soo ko mën na ko julli sa dund benn yoon noonu ko tënkee sëñ Tuubaa ne boo ko jullee yàlla jégal na bàkkaar ba ngay def ak ba ngay defagul moo xam da ngaa juumoon wala yaa ko tey daal bul werante noonu la ko bindee ci téere ba nit yàlla yi nag fi ñu wuteeg borom kastu yi fi ñu wuteeg nit sariya la ñu topp de ba am kastu yàlla dina xamal loo xam ni niwul ci téere yi wattaqullaha wa yuallimukumullah yaa ngi koy jàng de waaye ñu bari bay ñu si xel ñu ngi jàng alxuraan naa niwul ci alxuraan lu ci nekk maa farratnaa fil kitaabi min shay'in yàlla alxuraan lépp ngi ci kon bul nekku ci da nga naan xaw moo ko ci suñu borom lépp la wax ci alxuraan boo ko ci déggul ndax junji daa bëri mim noo koy firee liif laam miim yaa yin asaat bëri na kon yaa xamul loolu lay firi waaye am na yàlla lu mu bëgg a nëbb du ko wét ci alxuraan yaa xamul lan la waaye ay rams la waxee mi ngi ci alxuraan lépp a ngi ci alxuraan nag léegi nag yàlla moon ragal leen ma xamal leen nga jàng ko ci kaamil bi xam-xam ragal yàlla koy maye waaye kon ni ma gisee jamono jii dàggasante ak xuloo ak weddente ak werante ak ŋaañante kon du ko ku ko am yàlla baatin la lay réer yow baatin da lay réer ndax yàlla ragal yàlla koy maye xam-xam boobu wattaqullaha wa yuallimukumullah ragal leen yàlla mu xamal leen sëñ Ba ma laa gis nag ci réew mi bind naan yàlla xamal na ma allamani rahman du ko bind de waxu ko wax moom mën naa bari ñu coow li moo ko waxu ko waaye mbind day sax noonu wax day naaw waaye mbind day sax allamani rahmaanu yàlla xamal ak mi maa yasoo bin uloom xamal na ma lu ko sob ci xamam nga sëñ Ba ma wax ma ëppul yaa ko dul dégg saa boo waxee rek am nañu waxulul nag yenn saa yi ma wax loo xam ni waxul ak ñun te mënu koo ñàkk a wax waaye daan digal ci wax ko nag loolu soo ko bëggee lijjanti da ngay lëj kàllaamu awliyaa yi lestu af amu li ànd ne ana huma wutal na lay ne Abdul Wadoud nee na waxin ci yàlla yi dégguma ko man maay man ñoom ñooy ñoon suñu waxee lu dépassé bul weddi waaye mënu ko leeral nag al oustaz jërëjëf Baye Ndongo insha allahu taala fi nga daanalee rek balaa ñuy ñëw ci gën a indi ci njëriñ yi nga xam ne moom la laylatul qadr yi am alquran moom comme ni nga ko waxee rek maa farannaa fi kitaab min shay kon dañ ko war di jàng bu baax ci guddig laylatul qadr yi ci weeru koor sax laay wax rawatina guddig laylatul qadr yi ndax alquran moom lépp looy tudd rek lépp looy laal rek mu ngi ci biir alquran fu ñu toll ni mën naa la andil benn tënk boo xam ne ñu dégg alquran danañ xam ne li may wax ni lu méngoo la ndax tey islam ci boppam alquran ak islam boo ko xoolee mooy lépp tey su ma la doon jox exemple ci portable ak alquran da nga xam ne alquran dëgg-dëgg bàyyiwul dara tey su ma noonu la islam mooy portable islam mooy portable bismillah alquran mooy piis bi waaw yàlla nag dane sama portable bi ku ko jandul yow doo baax le inna diina inda llahi al islam wa man yabtaqi xayra islaamu diinan falan yuqbal minhu dëgg la mu dégaan ne sama piis bi di alquran amul sikk moom foo dem day am réseau mu ne piis bi di alquran foo dem day am réseau alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fii gis nga ko léegi nag suñu waxee ne alquran am téléphone mooy islam alquran mooy piis kon xanaa dag ma wax ne xanaa kon yàlla am na numéro téléphone xam na ko de xanaa nit ñi ñoo ko xamul wala boo xam nañ ko te ni ñu koy wooyee moo baaxul yàlla am na numéro téléphone fi ngay déggee ne alquran lépp maanaam lépp a ngi ci biir yàlla naka la amee numéro téléphone balaa ma siy ñëw dama lay ñëwal ci fi mu waxee ne képp ku jënd beneen téléphone bu bokkut ak sama bos sa écran téléphone day tuuru te doo am réseau wa man ahrada an sikri fa inna lahu ma'isatun danka wa nahsuruhu yawmal qiyaamati ahma boo fi bàyyee téléphone yàlla bii di ak piisam bii di diina ji ak numéro téléphone kii bi alquran bi nga dem jënd leneen nee na yow sa lépp day gumba su ko defee nga naan yàlla nag man maa ngi doon gis waaye léegi lu tax gisatuma yàlla na la yaa fi bàyyi alquran dëgg la yaa fi bàyyi alquran moo tax doo gis dëgg la kon nag nañ woo yàlla ci numéro mi numéro yi bëri na 99 numéro la yàlla feeñal ba mu leer nañ waaw mooy turam yi ñu koy wooye waaw góor a waay léegi nag tur yooyu noonu soo lu nekk nag tur bu nekk dafa am loo ko fay wooye fu ñu toll nii su fekkee yow da ngaa bëgg ndox wala doom wala soxna wala alal yàlla na la jëlal astaghfirullah soo ko jëlee di ko woo ni nga ko war a wooyee dinaa la woy xul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama aleykum madraara ndoxangoog
wa yumdidkum bi amwaalin alala ngoog waaw wa baniina naam dooma ngoog dëgg la de wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaar yàlla ne nag kon nag maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara lan moo tax du ngeen ma woo ma jox leen woo leen ma leen di jox istixfaar mooy maye doom maye alal maye ndox ba pare yàlla dana ciy jéggalaa la teg si subhanallah kon mooy turam woowu noonu boobay pis boobu mooy numéro boobu waaw léegi nag mu ne soo numéro bi koy woy ci loolu mu ne soo may mooy istixfaar soo may woo da ngay def ndànk soo deful ndànk da ngay jaawale te boo jaawalee mën nga jot keneen wala nga dugg bu wàllu kaw laa ilaaha illallah loolu mooy booy jàng alxuraan defal ndànk wa rattilil qur'aana tartiila laa ilaaha illallah gis nga maanaam noonu laa la ko mën a toppale ba indi si yeneen exemple yu bëri nga déggee si ne islam maanaam comme maa farratnaa fil kitaabi min shay'in goo nga wax moom laa la doon dëggalal rek ci bayna qawsayni nga déggee ci ne diina moom dafa yaatu waaye suñu borom bi subhaanahu wa taala moo yéeme ba nga xam ne lépp loo xalaat rek moom joxe na ci exemple maanaam exemple ba mu joxe xëy na nit ki moo ko mënta dégg wala moo ko mënta exploité ba jëriñu ci waaye joxe na lépp dégg nga ci tur yooyu noonu nag dafa am tur wum secc ne tur woowu moo ci gën a gaaw pour woote ko te mooy laa ilaha illallah waskur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila nee na kañ nga koy woo rabbul masriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa fattaqisu wakila soo koy woo na nga ko woo ndànk te mooy laa illallah ba pare da nga koy woo ci penk mu wuyu la nga woo ko ci sow mu wuyu la foo ko mën a wooyee rek nee na moom mu ngi foofu kon suñu borom da koy def ndànk ku yéeme la te waaye da ngay def ndànk soo defal ndànk da ngay jaawal fi mu toll boo jëloon sa téléphone bi di composé yaakamti mën ngaa jaawale numéro yi est-ce que ki nga soxla dañ ko jox tey boo ne Mouhamadul Amine Ndiaye laay woo ngay composé yaakamti di bés xoola bu baax mën ngaa jot keneen kon booy woo yàlla da ngay def ndànk kon nag mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ñi xam ne tey jii mooy guddig laylatul qadr tey la am occasion pour woo yàlla directement jot ko ndax su guddig laylatul qadr jotee suñu borom dañuy gën a jege boo demee ci téere bu ñuy wax tanbihul xaafiliin nettali na ne bu weeru koor jotee fan bu njëkk bi nee na àjjana xet gi day sensé dañu am beneen xet cuuraay bu gën a neex ba mu daan am xobi garab yi sax day sensé day gën a verte nee na boobaa nag xóorul xiin yi dañuy génn di manifesté wu naan yow yàlla kan mooy ñëw ñaan ñi nga may ñu ko te yàlla tax su ko defee nag dana am benn délégation bu ñëw ci nga xam ne mooy garde aljana di Ridwaan ne ko Ridwaan waa tey lan moo xew ndax aljana daal xet gi gën naa neex xobi garab yi gën naa sensé meññeen mi gën naa meññi soxna yi ñu ngi bëgg ku leen yàlla may lan moo xew mu ne ko lii mooy premier jour bi nga xamante ni weeru koor ñëw na waaye nag nee na su boobaa suñ borom day gën a jege si ne ana kan moo may ñaan ma may la ana kan mooy jéggalu ma jéggal la ana kan mooy tuub ma nangul la sa tuub nee na suñu borom du si yem de fan bu njëkk boobu su ni ñu wooree ba ngoon jot dana jéggal junne nit ñoo xam ne dañoo waroon dem safara mu jéggal leen ngir weeru koor allahu akbar suñ demee ba guddik alxames ak guddik aajuma comme ni tey day commencé la ko dalee ca semaine ba suur boobu mu calculer lim boobu nombre ba mu jéggaloon mu dellu jéggalaat noonu moo xam ne lay weeru koor bëri na yërmande de dëgg la waaye yemu ci nag nee na su demee ba laylatul qadri day calculer lañ def commencement weeru kooro ba yegsi mu jéggalaat ñu toll noonu ba pare du si yem danaan Jibril kaa nga ànd ak sa délégation ngeen wàcc si kaw suuf comme tey nii Jibril dina wàcc salatul malaykatu ruuhu waaw Jibril dina wàcc ànd ak délégation bu bëri ñu escorté ko xam nga ne Jibril ay mbagg yu bëree bëri la yore allahu akbar ay junney mbagg la yore waaye am na ñaari mbagg yoo xam ne du ko génnee lu dul guddi laylatul qadr nee na nag su guddi laylatul qadr jotee day ñëw wàcc tiim kaaba gi tàllal ko nag daal di tas malaaka yi malaaka bu nekk dem ci gox bu nekk malaaka yi lan la ñuy def mooy dañuy recherché di wër di xool di wër léegi suñu wëree nag ba yegg ci jàkka yi ak jumaa yi ak fi nga xamante ne fa la ñuy màggalee guddi laylatul qadr ñuy jël ay film di photo di enregistré di def lépp buñ demee nag ba fajar gi xar Jibril day yooxu benn yooxu naan arrahil malaaka yëpp dajewaat mu ànd ak ñoom kenn ku nekk la mu indi jox ko Jibril subhanallah Jibril daal di ko jël nag yët ko boromam nee na Jibril bu ko yëtee boromam ba ñëwaat day dajewaat ak malaaka yooyu mu àndaloo ñu ne ko waa sa borom nag lu mu wax mu ne ko sama borom nee ne mboolem koo xam ne màggal na guddi laylatul qadri bokk ci enregistrement bi jéggal naa ko waaye dama yem ci jéggal ko de jéggal naa ko jéggalaale yaayam ak baayam allahu akbar kon guddig laylatul qadri dafa bëri ngëneel loolu mu ngi ci téere bi nga xamante mooy tanbihul xaafiliin mu nekkaat guddi goo xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi gën a gaaw ci yeggale nit yi wax nga ko léegi mooy julli ñaari rakka bu ne nga jàng
fatiha ak juróom-ñaari qul huwallahu ahad soo noppee ba toog nga jàng astaghfirullah al-azim allazi laa ilaha illa huwa wa atubu ilayhi astaghfirullah al-azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsihi nafan wala daran wala matan wala hayatan wala nusuran am na beneen boo joxe waaye yooyu yëpp ci la biir su ko defee boo ko jàngee 70 fois comme ni nga ko waxee dañ lay jéggal sa ñaar woy waaw kon léegi ku perte yow yaa tey dëgg la damay faral di wax ne islam yàlla dafa séddale ñaari mbir biyee àjjana yi ak biyee safara yi mu ne biyee àjjana yi nag gratuit la gaaw leen ngeen ñëw jël allahu akbar nit ñi ne ko yàlla yooyu moom baax na mu ne biyee safara yi dama koy jaay te li ma koy jaayee dafa seer lool nit ñi njëkkalante jëm foofu allahu akbar kon nag képp koo xam ne nii gis na ne moom bëri na ay jafe-jafe lu mel ni bëri na ay bàkkaar tooñ na boroomam tooñ na moroom na profité ci guddi gi nga xamante ne mooy guddig laylatul qadri ci lan ci ay istixfaar ci jàng alquran ci jàng xasida waaye ti ñaan tamit ñaan gi nga xamante ni mooy allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni loolu nag bay ndongo lu mu ci wax rek na ko xeeb dëgg la lu mu ci wax na ko xeeb ak julli gi nga xamante ni mooy jullik salaatu tasbiha googu noonu lu mu ci mën na ko def ndax wax nga ko léegi yéen salaa salaam moo xoo Abbas ba mu ñëw mu ne ko kaay ma xamal la loo xam ne moo gën junney weer moo gën julli junney at kaay ma xamal la loo xam ne soo ko defee suñ borom dina la jéggal te it wax na ne nga def ko maanaam sax comme ni nga ko limee léegi rek àjjuma ji jot soo ko mënee na nga ko def maanaam soo ko mënee sax bis bu ne na nga ko def soo ko mënut guddi àjjuma gu ne na nga ko def soo ko mënut weer bu ne benn yoon soo ko mënut at bu nekk benn yoon soo ko mënut na nga fexe ba sa diiru dund rek nga def ko ci benn yoon jërëjëf oustaz kon salaatu tasbih mu ngi noonu xam naa incha allah dañ la bàyyi nga gën koo leeral foofu rek di wax ne daal ñu profité bu baax a baax ci laylatul qadri ndax bëri na ay ngëneel te suñ borom bi subhaanahu wa taala xamoon na ko denc ko làqoon ko jagleel ko ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf oustaz Mamadou Lamine Ndiaye am nga lu solo waa ngi wax lu am solo teg ko ci xam-xam tey guddi laylatul qadri daa ëpp a neenal ndax guddi la goo xam ni ko suñu borom waxee malaaka dañuy wàcc seeni laaf ba fajar naa ko ñaan ñu may la ku jéggal la ba fajar say Musaa Ka sax nee na boo fa demee teew rek te bàggula guddi gi am nga yoolu guddi ga masha Allah rawatina ñu fanaan ci baas yi ak ci kër yi ak ci jàkka yi di jéggul seen borom ndax suñu borom nag jàngal nanu ni ñuy mucc ci musiba yi ku anfusakum wa ahliikum naaran na ngeen daw safara daw ak seen ak njaboot astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran ba tey yàlla baax na de jéggu leen seen borom ndax yàlla day jéggale boo demee ci hadiisul qudsi yi Cheikhul Khadim neen silku jawaar yonent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam boromam nee na ko su ngeen fi nekkee di ma jaamu te kenn muyi ma ci yéen dinaa leen fi jële ba ngeen jeex may indi fi ñu may di ma jéggulu mas naa dégg lii xam nga lu muy sàmm xafaar xanaa xam ne ustaas yàlla benn tur rek moom la moo xam ne yeneen kinaaya la laahu la tudd moo ko firi boo ne almalik mu aji moom ci waxaa mooy ki maye rasaax mooy ki wërsëgale mun tax yu aji fayantoo ji xaar ki not waaye laaw mënoo ko firi laahu moom bi yàlla dee laaw rek bëgg ko tuddi almalik dafa bind ko moom mu dugg tudd aji moom ji kon am na lu waral tur woowu mooy ñi mu moom bi yàlla dee laaw bëgg tudd waxaab kuy maye daa bind kuy ñaan mu dugg tudd kuy maye moo tax mu naan ñaan leen ma tur lay sàmm bi mu dee laa bëgg tudd xabaar kuy jéggale daa bind kuy tooñ mu dugg tudd kuy jéggale moo tax fexe na ba ñëpp tooñ ko donte moo ko tere nag daa mat li mu doon yàlla mooy buur mooy faalu ni ma yurit lu ma neex lay def yàlla kenn du ko yedd déet nu mu def na la Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa nee na bu leen gaaral yàlla dafa araam su ma doon yàlla doo fi jóg ak xajan na fi rek lépp dafa araam parce que yàlla la gën yàlla la gën laylatul qadr nag mu ngi noonu guddi la goo xam ne liñ ci dig la bari na waaye alxuraan ni moo ci jiitu moom kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin naawa sarxawal xadaba kitaabu rasulillahi wii de war a ati wos bi min ku li daa nag waaye li man ali tamada suñu toone alxuraan dafa tedd dugg ci bor bi tedd wàcc ko jaam bu tedd alxuraan day terle leer na penk ak sowu waaye day saafara bépp jàngoro nag waaye nag kañ lay saafara ku sukkandiku ci moom ñi ko gëm di ko jëfee wax nga ko léegi ustaas am na yoo xam dafa làqatu wax nga ko léegi moom solo lool woo yàlla ndànk dafa naa kon suñu woote bi la ko gàllankoor mooy li koy paraxee waaw loolu la de da ngay gis ñoo xam ne ay tafalaa xoolal suñu kilifa yi sax
boo ci nuyu nit dama leen ni ki nga nuyu yëg sa la ba mu sori nga ne ko tardé ko gaañ na nga def boo ko la ki nga oyofa say loxo jox ko ndànk nit ñaa ngi àtte seen bopp te yëguñu ko parce que ki nga nuyoo noonu jox ko loxo gësam ko boo ko la ki nga xam ne da ngaa oyofa sa loxo jox ko ñaari loxo wàcc sa jëmm bokkuñu martaba de doote yow bàyyi woo ci xel waaye bokkuñu martaba beneen bi moo di nga dégg ñu naan ñii dañuy bokkaale te ñu ko wax ne mel ni kon dugg dañ ca loola ndax xamul duñ tuddee bokkaale ñooma digg ci mayu yàlla gi muy àllaaxira digg àjjana gi dégg nga day am dëgg la man sàlla si yesoo indoo illaa bi isni alxuraan ak wax di yàlla amul ko ram mu ëllëg ku maa ko jox ndigal yow bokkoo ca bu lee kenn bokku ci kon yàlla wax na ko bokkoo ci ñiy ram yomal xiyaam wala bokk ci yàlla xamul lu ko ku ca bokk ci yàlla xamal ko jox ko ndigal wax ko nag bu ko weddi de alxuraan de yàlla ko wax de yaa ni àjjana kenn bu fa diggee dara ci adduna man sàlla si yesfaw indoo illaa bi isni alxuraan la yàlla mu amul kenn kuy ramu ëllëg ku dul maa ko jox ndigal kon ne am na ko yàlla jox ndigal muy ramoo yow bokku ca bu ko weddi am na ko man ramoo ëllëg ba digge ko te yow xamoo ndax alxuraan tudd na ko ba pare am na kon yow du yow bul ne du keneen kon du xam-xam te ñi ko wax itam am nañu leen dugg lu ñu yëgul dañuy digge ci moomeelu yàlla ñoom dañuy jël engagement liggéey jox la avance 500000 ku leen ne bët dana se lekk nga ko de risque la de ci fenn yàlla yii mu moom ci nga digge yow liggéey boo xam ni lekk nga avance ba te bët setagul kon digg nga ci moomeel yàlla de moomeel yàlla bu yàgg la dal seen bi digge ni ku ànd ak moom ramu la digg nga ko fi ci àdduna ki ngay dugal safara nag ki nga jékki ni ko boo defee nangam dugg safara ba jeex na ba tey digg nga ci may moomeel yàlla te gars yi damaa dégg xale wax am na solo waa ji dani ajjëne kenn mu fay bi kenn ku topp aj waa ji ne ko safara it iblis mun fay bi ko ni kam waaw ndax safara iblis moomu ko waaye ñëpp daa ko topp dem safara kon ku topp Seexul Xadiim war a dem àjjana yàlla du tooñ de waaye loolu amul solo nit ñi dañuy jàng tuuti bëgg àttali loon ëpp imaam Maalik nee la addri xaw ma ci xam-xam la bokk boo dee ba li nga xam jeex da ngay noppi kon ustaas guddi gi nañ ko màggale naafila nañ ko màggale waxtaan ci diine nañ ko màggale waxtaan ci li ñuy jariñ suñu dund nañ ko màggale waxtaan li xam li ñuy lor ñu moytu ko ndax yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko dafa sakk ne dafay ne sikra tanfa'ul mu'minin déet na ngay fàttali la jëriñ ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla kon fàttali mënut a ñàkk ci diine l'islam amul lu bees nag ku la ko wax loo gàntul fàttalee fi am l'islam amul lu bees ba mu wàcc ci njool Màkka ba léegi li xew mooy fàttali nit a ngi tudd insaan daa gaaw a fàtte ñu koy fàttali boromam mu war koo wéetal bañ ko bokkaale ak dara fàttali ko bi yonentam mu war koo roy fàttali ko nag li nga xam ne nii mooy kilifay diine yi nga xam ne njool Màkka demee ñoo téye diine ji nag nabi moom dundam 33 ans la ba mu demee ginnaawam ñi ko téye ba mu yegg si fii nañ leen sargal yàlla mu ni moom di suñu borom bu fekkee di indul njool Màkka duñ ko mën a jaamu ndax duñ ko xam di nabi nu jàngal ni jaamu yàlla moo na xamal suñu borom di kon lépp ci nit ñi kon oustaz guddi laylatul xadar guddi laylatul xadar yi bay ndongo comme ni ma ko waxee rek juñu nga ko léegi te mooy gën a farlu bu baax a baax ci màggal sunu borom bi subhaanahu wa taala bay ndongo doomu aadama man damay jàpp ne léeg-léeg nit ki ne la nit nga jàkkaloo moromu nitam di wax mu ne ko diw xamoo sa bopp waaw dama jàpp ne doomu aadama xamul boppam ndax bu xamoon boppam la arwaax ya seede woon ca ësal moom lay ñëw dëggal ko fii ndax amal sunu borom bi bi mu bindee ay arwaaxam ba noppi daf leen a wax ne alastu bi rabbikum lan lañ ko wax xaalu ballaa subhanallah waaye yemut ci de sunu borom jël ay may yu bëree bëri jagleel ko doomu aadama ndax boo xoolal li yàlla bind ak a bëri waaye doomu aadama la yàlla sunu borom may yoo xam ne mayut ko kenn wala xad karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum alaa kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa kon yàlla da ko may ay ngëneeli may yu bëree bëri léegi nag wax nañ ne ci loolu bi mu amee daa mel ni doomu aadama daa waxanteeg boroomam na ko li nga ma may ni yëpp dafa bëri mais dama la bëggoon fay yàlla ne boromam dama la bëggoon fay yàlla na ko munoo maa fay mu ne kon waxal loo bëgg ma defal la ko ci déggin sama borom ne lenn rek laa soxla mooy nga may jaamu
wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun dëgg la nga may jaamu te jaamu googu noonu mën nañu profité ci guddig laylatul xadr te jaamu gi bëri na ay façon wax nga ko léegi te dañoo war a xam ne maanaam fii dañ fee tukki si kenn dëkku fi te léegi ñu jógee ko fi tey léeg-léeg nga gis nit départ fii dem fa mu jëm yeggu allahu akbar bët bu set nga gis maanaam faatu yoo xam ne dafa gaaw lool su ko defee nga naan ah lii moom nangam kii diw dafa feebar wala nangam fekk yow suñu borom bi subhaanahu wa taala tàggee woon na la bu yàgg mee yëgoo ko wax nañ ne am na benn wali yàlla boo xam ne bi muy faatu dafa jibril bi mu ñëwee di waxante ak moom dana ko mënoo ma woon tàggu ak man ni ma rëyee màqaama ni ma kiyee nga ñëw rek naan ma da ngay faatu mu ne ko pourtant tàggu naa la bu yàgg yaa ko yëgul an sa maam diw mu ne ko faatu na laa ilaaha illallah an sa papa diw mu ne ko faatu na laa ilaaha illallah an sa doom diw sànga mu ne ko faatu na mu ne ko pourtant yooyu yëpp maa ngi lay envoyé message naan la waajal laa ilaaha illallah borom xam-xam bi ne fa sawid min ad-dunya fa innaka rahilu fa sawid min ad-dunya fa innaka la tadri isaa janna layla hal taxisuna ilaa fajar dëgg la nee na yóbbu loolu su àdduna te xam ne dëkkoo fi te jant bi sooyee xamoo ndax da nga fekkee soo wala déet kenn xamu ko laa ilaaha illallah yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah kon gannaaw bis boobu mbir mi yëpp dafa tënk ci loxo sunu borom bi subhaanahu wa taala kum joxul baat doo am baat kum joxul ndigal doo am ndigal ñi gën a yaakaar ne danañ leen jox ndigal ñi ngi fi def lu leer naññi wax lu leer naññi ñooñu bu ñu leen weddi nañ leen jàpp te roy si ñoom dëgg yàlla rawatina guddi gii di guddi laylatul qadr wallaay dëgg la su ko defee it ñi xam ne fanaanee nelaw ba bët set amuñ résultat war a jaamu yàlla wala nga fanaan sa téléphone ba bët set nekk ci internet bi bañ a jaamu yàlla guddi gi nga boole ko dox ak wax borom xam-xam yi nee na yow de sa dund bi ak dund animaux ñooyam naxaaru ko baatilun wa laylu ko naaimun fa xaysu ko fi dunya ka xaysil bahaima gën la de nee na sa dund bi daal mook dund animaux yi ñooyam waaye jaamu yàlla googu noonu bi nga waxanteeg suñu borom ne ko damaa la bëgg kon yàlla na la dama bëgg nga jaamu ma nga bëgg a jóg pour jaamu ko si hadiisu qudsi dana balaa ngeen may jaamu da ngeen di xam naka ngeen may jaamu hadiis boobu nag dañ koy taawilee nu nekk la ko borom xam-xam yi di waxee waaye suñu borom dana taarifuuni qabla an taabuduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduuni dëgg la xam leen man balaa ngeen may jaamu su ngeen ma xamoon ana naka ngeen may jaamu subhanallah xam boobu nag dafa yaatu ci ay gis-gis waaye bi nga xamante ne moom moo bokk na ci yi gën a am solo mooy xam naka ngay jaamoo sunu borom bi subhaanahu wa taala te loolu yonent bi junj na ko te mooy bannool madaari sa xablal masaajida naam mooy tabax leen jàkka yi tabax leen école yi balaa nga tabax jàkka yi loolu su ko yonent bi di wax waxoon ne maanaam nga dem jël birig tabax école bi déedéet tabax leen nit ki si boppam ba mu xam su jógee war a julli moom naka lay jullee su jógee war a woor naka lay woore su jógee war a jaamu yàlla naka lay jaamoo yàlla loolu nag su ko xamee ba noppi guddig laylatul qadr jot nga fekkee ko te amaan na yow diwén xamoo da nga ko fekkee wala déet bul tëdd ne la wóorut mën naa am guddig laylatul qadr bi ba setee nga wuy sa borom ndax kenn xamu ko kon guddig laylatul qadr yi bis ni ki tey képp ku ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ngel la waaye jógal nga dundal alquranul karim jógal nga màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay salaatu julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye jógal nga jàng ay xasida jógal nga tudd yàlla woo ko ci turam yi comme ni ma ko waxee woo ko woobu ànd ak dal léegi ndax sunu borom bi subhanahu wa taala lépp da koo joxe ay exemple ci alquran ndax boo xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax yàlla dana bu ngeen koy woo bu leen ko wooyee comme ni ngeen di wooyee ñeneen jëlebeeru waaw na ngeen di wax ak moom ci dal ak nooy te bu ngeen di wax ak moom bu leen ko sàllalu Allahu akbar comme yàlla moo joxe exemple si yonent bi nag waxuma la ak sunu bopp waxuma la moom nag waaye nag yàlla nee na su ngeen may woo tamit li ma soxla mooy na ngeen set na ngeen sell allah xuddus maa ngi doo taayirun waaw na ngeen set na ngeen sell li ma bëgg a wax foofu mooy yow mi jóg ngir dem màggali guddig laylatul qadr ngeen la waaye soo ko mënee na nga sangu farata ba sell xam nga set ak sell bokkul ndax set mooy sa yére yi set sa yi ngay toog set mais nit ki mën naa set te fekk sellul kon na nga sell maanaam bu ànd ak benn sobe nga fexe nag defar sa xol ba mu set wecc ba nga xam ne soo ñaane yàlla da lay ubbil mais soo boolee sangu sa yaram yi mu set sa yére yi set sa xol bi defaroo kin boo fekkee yàlla la du ma la may parce que am na lu nekk si yow añaan googu nekk si yow bu dañul du ma la may sa mbokk diw sangam yaa ngi ko yéene safaan dumal nga fexe ba loolu dañ ba pare kon dañuy raxas suñu bopp ba mu set raxas suñu xol yi ba mu set wecc ak sell su ko defee ñi daal di nag def ndànk-ndànk dox ndànk afa man yem si saween ala siraatal mustaqim afa man yem si mukki man ala waji ahda aman yem si saween ala siraatal mustaqim booy dox si ko suuf nga def ndànk-ndànk ànd ak sell boole ko ak tudd yàlla yu dal astaghfirullah astaghfirullah allahu akbar bul yàkkamti dëgg la ba yegg ca jàkka ja
boo yeggee nga julli sa ñaari ràkka boo waree julli gee nga julli gee boo waree naafila nga naafila soo paree nga jàng alquran soo mënul jàng alquran kay wax dëgg yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim loolu ñëpp ko mën yomb na de soo ko mënut ngay wax allahu akbar rek nga maa ngi suñu borom nga def ay takbira soo ko mënee ngay jàng alquran soo ko mënee nga jàng ay xasida nga profité daal xam ne guddi gi guddig promotion la maanaam guddig 100% la mën naa nag guddig 1000 sur 1000 la ndax xayrun min alfi sahrin maanaam boo si defee benn rek yow dafa mel ni am nga junne rawatina nag yàlla na la fekk Madinatu Munawwara wala Màkk nga xam ne boo fa jullee benn ràkk mu jox la junnee ràkk kon Baye Ndongo guddig laylatul qadri bu ñu doon wax ngëneel li si nekk fii ba suba du jeex baa ñu jàpp ne daal tardé ko tey moom loolu day wax dëgg yàlla perte gënu ko rek loolu mooy commerçant bu perte nag maa nga yoroon sa commerçant bu bëree bëri ba tey nga war koo jaay nga jékki ñu ne la lépp yàqu na musiba la dégg naa la xoolal sénégalais yi liñ dal lu metti la dañu ni baytul maqdis boo fu jullee benn rakka am nga juróomi téeméer rakka julli feneen fu bokkul ak foofu nga julli Medina am nga benn rakk junni rakk allahu akbar ku julli fa Kaaba ga téeméeri junni rakk ay milliers la gars yi suuf yëpp a yem waaw Sénégal da ko dégg wallaay ñu suuf yëpp a yem sëñ Tuubaa yàlla ñaan naa la Touba nga def na ko habu maskani fi ardina Sénégal la ci Touba gën xam nga nit ñi iñaan wax loolu wax noonu iñaan yàq alal la ñu bari de yàq lu bari ñu jàngal Quran dinaa fi la di ci te mënoo inaamul génn ci yow lépp li ci jubla mooy man awma ko bu ko kenn am rek la xam nga loolu lu métti la màkk gi nga nangul lee nangul ko Baytul Maqdis nangul ko Medina yàlla moom fépp waaye yàlla dogal loola foofa xam la ko waral coobare suñu bor moo fa nekk sëñ Tuubaa daf dëkkam ci réew mi di Tuubaa tuddee ko texe woote ko bëgg a dem ci yàlla mu di laay ne ñaan naa saa borom na Tuubaa gën a sell la gën ci dëkk yi Sénégal xab maskani fi àddina lakk walil maa sani wallaay léegi doguma la sax ci iñaan googu nga wax waaw dama la ci nettali rek benn xisa wala ñaari gàtt nga xam ne iñaan baaxul de dafa am benn waaye bu mënunoon jaamu yàlla ndeysaan xam naa ko mel ni Baye Ndongo rek jóg fajar jàpp ba sell yor ay yéreem yàlla ji taw muy xuus ne day dem julli ji jumaa waaw bi mu ñëwee ba ci yoon bi rek am lu ko fakasal mu daanu yére yëpp taq mu ne duma tayal mu dëppaat dem sangu sensé waat yére ñëwaat ba mu ñëwaatee ba foofu dellu daanuwaat mu ne duma tayal de demaat ba mu da ñetti yoon sa ñeenteel ba nag ba mu ñëwee ba yegg si foofu am lu ko ñiital jàpp si loxo bi yóbbu ko ba ci jàkk ji ne ko papa gis naa la ngay daanu fii rek dama la bëgg a dimbale nga julli ji yóbbu ko ba ci jàkk ji mu julli mu jàppaat ci loxoom ba ca kër ga ñiital ko ba mu yegg mu ne ko yow góor gi baax nga di yow de baax nga yow may daanu nga indi ma ba fi yow moom noo tudd mu ne ko du ma nit de seytaane laa ko xañaan laa mu ne ko li nga def nag lu tax mu ne ko ba ngay dem di yoon bu njëkk ba mi maa la fa kastal pour bañ nga dem am tiyaaba waaw waaye ba nga dëppee ba yegg sangu saa sa yére yàlla dalaa jéggal sa baakar yëpp ma fa kastalaa la nga demaat deuxième fois yàlla jéggal sa waa kër yëpp 3 fois yàlla jéggal waa quartier bi yëpp léegi nag damay bañ boo ñëwaatee yàlla jéggal waa dëkk bi yëpp moo tax ma jàppale la waaw seytaan dafa añaan subhanallah iñaan moo baaxul Baye Ndongo iñaan fu mu dugg rek da yàqale moo tax képp kuy ñaan yàlla ci guddi tey gi na nga fexe ba raxas sa xol ba pare fexe génn ci añaan su ko defee rek boo ñaanal suñu borom dana léegi nga wax nii maanaam yàlla suñu borom kenn xamu ko wallaay waaye day am lu ñu xam ci moom rek nee na Cheikh Rafal dafa am ko dem benn tudd ak ndénte ne muy fu ngeen demoon ca dëj ba muy déet Fall du dëj de ngénte la dëj la day doog a tàmbale waaye dëj la coy waaw mu ne waaw léegi bu ngeen def la ñuy def ñu nodd na ci loxo di yor ba nopp di yor ba lekkal ñu noppi tàmmañ ba mu ne nodd julee ci topp tax julewuñu mu ko nag bu faatu lañu koy jullee julli gay des nodd ngeen li xam jullee des moo ciy topp ab dëj la doog a tàmbali waaye dëj la xam nga di aaraf yaa ngoog maanaam ak déggin yàlla na ko yàlla may amiin waay parce que jàng alxuraan loolu ndeysaan nee na waaye day romb alxuraan loo xam da koy weddi tabaŋ ci alxuraan danaan nekku ci kët danaan nekku ca te jàng na ko innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa du alxuraan alxuraan wér la mooy yàlla ko wax sànni ko am na ñu muy waxal di ngëneel maa ko yor ku ma neex laa koy jox am jaam bu yàlla mel ku mel ni sëñ Tuubaa mu wóor ngëneel yàlla am lim man mënoo ko say bokk kenn mënu ko ci waxuma la sayir de baatin de sayir laa la wax dëkk bu toll ni Touba nga sanc ko su fekkee da nga ko bëgg a def nawle demal nga sanc dëkk càll ba xaar fa jaam yàlla yi doon rek la su fekkee da nga ko bëgg a weddi demal gor càll ba sanc fa di xaar gaa yi ndax dinañ ñëw yàlla moom jaam ñi de jaam ñi ko fekk yàllaa leen moom na nga xam ne yàlla mi ngay jaamu mii ñoo fekk moo yebal jaam ñi Seexul Xadiim fekk ci dëkk boobu essayel loolu neel benn li mu taalif ci diine di ci jàngale fànn yëpp fiqh tawhid
tasawuf yooyu essayé ko moo dem da ngay kenn ko mën ko du yow rek de te gars yi kenn mën na ko ci ña ko toppante ragal yàlla lool ñu leen di naw ñu baax lool kenn mënu ko ca sëñ Bamba rek moo ko mën ci biir fu ñu ko topp laaloo de ponk li ko toppandi borom du ma lim ay tur ñëpp xam seen diine seen maanu seen ragal yàlla waaye kenn mënu ko ci sëñ Tuubaa ko yàlla jagal innal fadla bi yadillahi yuti man yasha bari na loo fi dégg sëñ Bamba yàlla may ko mu tudd ko ngir sant yàlla yàllaa ko jox yow nga jàng aaya bi nag ni ñëpp a yem te yàlla wax na ne innal fadla bi yadillahi yuti man yasha est-ce que la yow amoo ko est-ce que joxuñu ko keneen waaye dañuy seetantal bari na yu ñuy dugg yoo xam ne iñaan a koy waral wala ñàkk xam gu wér wala boog sax parloo boog taxa sub sëñ Tuubaa da ko tere dari parloo daganul waxal te yàlla tax dëgg de su ko jeex dari fàng kon oustaz ñoo ngi dëgg ma leetu xadar guddi tey gii ñu ngi ko ci seet léegi nag ñu may xamal nii waxtaanu ndeysaan ndax tey jeex na waaye li ngay tàggatoo ci leetu xadar bi nga xam ne moom lañu dëgmal tey ji di ko ci seet ndax ñun bëgguñu ko nu tuumaal sëñ Bamba mi nga xam ni mooy suñu kilifa dani mayis seet leen ko ci fan yi ma wax waaye nag ku ko mënaan ginnaaw ci weeru koor ne ba mu tàmbalee bi léegi rek da nga koy seeta noonu di jaamu sa borom rek te yàlla tax naa fi leen ci def téere sëñ suy bu boobu dina koy topp di ko jëfandikoo lépp di alxuraan lépp di xam-xam ñi yàlla baaxewul ñu nangu ko bu ñu déem a sonal nit ñi suñu kilifa na ko digal noo ngi koy def te lépp lu baax la ñi ko deful nañu maanu rek to bañ koo def moo gën te bàyyi wax ji dañuy sonal seen bopp ku xam murit xam fi mu toll ak doxinam doo ko jéem a yedd ci lu mu ne surtout mu ndigal lu bàyyi ko Sëriñ Tuubaa looy tàggatoo li may tàggatoo mooy li ñu fàtte si émission bi rek mooy guddig Laylatul Qadr fu ñu ko tuddee rek war nañu dem ci soxna May moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne wax dëgg yàlla yoonu murit da ci def lu rëy ci guddig Laylatul Qadr di gën a yeesal suñu ñaan ci moom rek Baye Ndongo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu mboolem ñu doon seetaan ci réew mi ak ci bitim réew rawatina suñu xarit suñu sëriñ Sidi Ñang ci Touba Kër Ñang di nuyu sama mag sama soppe sama kilifa Sëriñ Modou Mbaye ca Kulu Mboodu di nuyu Papa Ndiaye Ismaïla Ndiaye ak mboolem waa Kër Mbay Fall ak sunu xarit sunu soppee di tailleur bu mag ci Kër Mbay Fall ñu koy wax Xalifa mën a ñëw lool wax dëgg yàlla soxna Ndey Ami Ñas tamit mën a ñëw lool ñoom nga xam ne daal duñ ma seetaan yërëb yi ma sol soxna Ndey Ami moo ko ñëw baax lool ci man nekk sama goro ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu soxna Mariam Cissé bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew rawatina waa daayira Taysiroul Lassine di ci xaasa sëñ Ibrahima Kobar ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare Maam Modou bàyyiwuñ kenn daal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah man nag ni ma ko faaxoo di baxee ni ma ko faaxoo di defee incha allah dinaa xëy dinaa gont kër naa dem kër sa Eline Thioune jiite fa salaat tas ba mu jógee naa jox soxna Arab Diagne daayira boobu waaw daayira taalibe Cheikh Abdou Khadir Mbacké ak mboolem moom àndal yëpp naa fa def moom itam waxtaan naa dem itam nag mujjë fële ci marsati leen Assane Yaddi ñoom sama bokki séréer yooyu ñoom dafa laa jeexale guddi gi wala leetu xadi ñu ngi koy waajal ni ñëpp rek Serigne Soye bi nga xam ne nag nee naa la naa fi li moo ko digle ci téeram boobu moom suñu borom dogal na yàlla feeñ ne noo xam ni ci mbiram bis weeru koor juróomi fan yi ci la gën a jamono ci laytu xadar la génn jamono loolu rek mooy yàlla am na lu mu junj foofu nit ñi borom te borom baati ni xam nañ ñu xew donte luñ ko sañ wax ñoom ñoo ngi saar baax a baax ñu doon seetaan ñëpp nag ñi nekkan fële ci dese mooy Dame Thioune ak Ousmane waaye nag Omar Diagne moo fi nekk dina wanante feeñul di siyaare bokk ñu doon seetaan yëpp di ñaan yàlla yóbbu ci laytu xadar rek jàmm ñu sàmmoonte guddi gi yàlla suñu def na ci lépp mu digg ci ay xiiwal jéggalu si yëpp lu ay rëcc ci gurma Seydina Muhammad barke Cheikh Khadim oustaz ñaanal يا خير ضيف أتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا بالأعداد